aousubillah bismillah inna waliyallah salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina mbokki auditeur rajo Jant bi FM Touba 95.2 ak ci ñaram ca Ndakaaru 88.6 mbokki ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar te ci jiital ku tedd gi saahibul fadila Cheikh Seydil Mokhtar Mbacke xalifatul am di tarixatil muridiya te di ko ñaanal itam mu yàgg fi loolu Mbacke te ànd ko wér ak mbooleem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim gi yëpp lu mooy loolu le mbokk yi kon dellu si nañ ci seen jotaay bi la di ndogul jàmbaar yi di jotaay boobu dañ ci dalal ñi nga xam si ne ñooy jàmbaar yi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rasoul yi kilifa diine yi waxtaankat yi ak bépp jàmbaar yi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rasoul ni ko tey ji leen ak mbokk yi ñu ñëwal leen ci kër jàmbaar joo xam si ne xam nañ ko bu baax ci liggéey bi nga xam si ne mi ngi koy liggéey ci dëkk bu sell bii di Touba Mbacke mu di Serigne Cheikh Bara Mbacke ibnu Serigne Abdoul Ahad Mbacke ibnu Serigne Bara Mbacke ngir na ma ànd ak moom jotaay bi waaye itam ànd feek sama jëwriñ ji nga xam si ne moo ñuy jàppale ci wàllu gépp niñ ko baaxoo waxee rek mu di Serigne Ahmadou Dieng Habibou xam naa incha allah sax tey moom danañ bàyyi mu yaatal bu baax ci wàllu question yeeg yëpp fekk itam jëwriñ ci kër gi di Serigne Modou Sall moom itam bàyyi ko ba njogamaay ngir teewee jotaay bi ñu koy ziyaare itam bu baax a baax xam naa balaa ñu gën a guddal itam dañuy jox Serigne bi bu ko defee incha allah mu indi kàddu yu nuyoom jëme ko ci mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel rajo bismillah Serigne. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu bokki jullit yi dégg yëpp di leen siyaar di leen baal àq te di leen balu àq ci weer wu tedd wi nga xam ne sunu borom moo ko jox tedd ngay fukki weer ak ñaar waaye mu tànn ko ci mu doon weer wi nga xam ne ci la ñu koy liggéey boo xam ne kenn du ko fay ku dul moom moo koy fayal boppam kon ñu di ci ndokkeel jullit ñi ñëpp tey siyaar nag Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne mooy kilifa ak ñëpp di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi waaye mu wér ba sumb yu mu sumb bëgg koo liggéeyal maamam ju tedd ji ak baayam yu tedd yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak magam yu tedd yi nga xam ne ñoom la fi wutu liggéey boobu mu yeggale ko ba mu mel na mu ko bëggee di siyaare waa kër Sëñ Touba ñëpp ak mboolem ku aju ci seex si wala nga aju ci maam maaram ñoo ngi lay siyaare wala ngay ko Serigne Touba seexal wala ngay taalibe bu sukk jébbalu wala ngay soppee boo xam ne Serigne Touba sopp ko wala ngay jullit boo xam ne sëg njullit wér na ñoo ngi leen di siyaare ñoom ñëpp tey ñaan yàlla weer wi nu tàbbi ci bismillahi rahmaani rahim génn ko alhamdulillahi rabbil alamina te njëggal te yërmande ji ci nekk ak njëggal gi ak jot sa bopp gi ci sawara lépp yàlla sunu borom defal ñu ko defal ñu faju aajo defal ñu mbir mu jubitam di nuyu Serigne Cheikh Aliou di ko jaare ci Serigne Ahma ak du Cissé di jaare sama nuyoo ci Serigne Cheikh Aliou di suñu mag ju baax di ku laabir ku nangoo liggéey ku gëm Serigne Touba te gëm li muy def te boole ca nag jikko yi ñu xool ci nit ba mën a ànd ak moom jikko jooju boo xoolee gis ko ci moom ndax ngor ak fulla ak jom ak xam-xam yii kum ne ci yow ku bëgg a ànd ak yow ci dëgg dina mën a ànd ak yow kon nag Serigne Cheikh ñoo ngi leen di yóbbanti nuyoo ci moom ak siyaare ak cant. jërëjëf mbokk yi yaakaar naa ñoo ko bokk déggandoo ci kàddu yu nuyoo yooyu la te jotal macha allah bàyyi ko ci Serigne Cheikh Bara Mbacke ibnu Serigne Abdoul Ahad Bara ni leen ko waxee woon muy sunu gan kon ci seen émission ndogul jàmbaar yi xam naa sax mbokk yi ginnaaw kàddu yu nuyoo yi bala ñoo gën a guddal rek dañuy ànd ak mbokk mi nga xam si ne moo nuy gunge ci jotaay bi muy Serigne Modou Café incha allah ànd ak moom ci publicité bu tënk bi te dellu siwaat tubarkàlla jërëjëf Serigne Abdoulaye Samb kon jërëjëf mbokk yi ñoo ko bokk déggandoo muy mbokk mi nga xam ne moo ñuy gunge di Serigne Modou Café tubarkàlla ni ko Abdoulaye waxee rek lépp lu waaye soxla ci wàllu café boo demee incha allah da nga ko fa fekk wala nga woote ci numéro téléphone yooyu la def say commande ba tey itam képp koo xam si ne soxla nga lu jëm ci wàllu sonorisation incha allah comme ni mu ko waxee bu mag ak bu ndaw xam naa dañ ci dellu siwaat xam naa kon mbokk yi comme que dañoo togg ak kilifa gi dañ koy jox rek incha allah ngir tàmbali laaj yi mu dikk ak ñun ci fi nga xam si ne moo di jaaruwaay gi wàllum ganee jamono gi ak lépp lu ci aju ci wàllum njàng meeg lépp kon bismillah Serigne bi. jaaruwaay yi moom mën nañ ko tàmbalee ci at bi ñu judd ak fi ñu juddoo ñoo ngi judd 1960 le 4 avril 1960 ci la ñu gane àdduna ñoo ngi gane àdduna ci dëkk bu ñu wax Mbarakan Darou Rahman dëkk boo xam ne sëñ Bara moo ko sanc sëñ Abdoulaat nekkoon fa bi ñu fa nekkee ba mata dal jàng itam am juróom benn at jëm juróom-ñaar jëlee nañ ñu fa yóbbu ñu dëkk bu ñuy wax Kokki Diop ci sëñ Mor Ndama ku ñu wax sëñ Mor Ndama Diop ku mënoon alxuraan
ba léegi ni saa ak njabootam ñu man alxuraan lañu foofu lañ nekk di fa jàng ba nga xam ne tuuti moo des ci nu wattu yàlla dogal mu wàññeeku bi yàlla dogalee mu wàññeeku nu ñibb si fii benn suba sëñ Cheikh Thioro mu sëñ Baara jaar ca kër sëñ Abdoulahat fekk man ak ku ñu wax Xaadim doomi sëñ Abdou Aziz nun ñaar la fa sëñ Abdoulahat yóbboondoo woon mu ñëw fekk nu ci kër gi nu ñibb si mu laaj sëñ bi ñu ni ko sëñ bi daa génn mu daal di nuy fab teg nu ci wata yóbbu nu Masar Diop nga xam ne foofu lim la fiy jëkk a jox rek dinaa ci ñëw ca kanam ci diggante mag ñi nuñ daan doxee mu daal nu jël yóbbu ñu Masar Diop ci ku ñu wax sëñ Balla Diop Masar ñu nekk foofa di jàng di fa jàng ba yàlla dogal nekk foofa di fa jàng ba yàlla dogal nu mokkale fa bi nga xamee ne yàlla dogal ñu mokkale fa nag nu ñibb si Touba bi ñu ñibbisee Touba sëriñ bi daal di nuy sëñ Abdou Assis ci boppam Baara moo nu jël yóbbu nu Jurbel ci kër nuy jàng ci kër sëñ Mor Mbaye Cissé di jàng ci kër sëñ Abdourahim Dem di jàng ci école bi ñetti yëf yëpp lañ boole woon di ko def ba bi ñu xawee sori nag mu diis ñu daal di bàyyi majalis bi dugg ne ci école sëñ Cheikh Gaynde Fatma bi ñu ci nekkee di jàng ba nga xam ne at mi ñu war a def examen ci misaal daal mën nañoo wax ne lu ñu xam ñoo ngi ko xamee Kokki Diop ci kër sëñ Mor Ndaama Diop ak sëñ Balla Diop Masar ak sëñ Mor Mbaye Cissé sëñ Abdourahim Dem ak école sëñ Cheikh Gaynde Fatma mën nañoo wax ne daal ak kër sëñ Abibu lañ njëkk a jàng ñu sëñ Abdou soog ñoo yóbbu Jurbel ku ñuy wax Alaaji Mbàkke moo ñu doon jàngal Baara Mbàkkeem sëñ Abibu mi itam doon nañu jàngal baara mi magi sëñ Abibu ji jur baara meneen doon nañu jàngal lu ñu xam daal mën nañ ne ñun ci biir xam-xami sëñ bi ci biir nitu sëñ bi nga xam ne seen lépp sëñ bi bee leen formé ci fànn gu mën a doon ak nu mu mën a doon daal lu ñu xam ci ñoom lañ ko xamee ba 1985 defe naa xaw ma 82 ma màggal si 85 la sax yaakaar naa jóge Jurbel ñëw màggal si sëñ bi ni ma léegi kat dootoo dellu ca njàng ma man ko arrêté de lañu war a def examen mun ma déedéet examen bi kay mooy njogomaay foofa laa teggee dem njogomaay kii toog nii ci kanamam la keroog ba ma yegsee dañoo jënd ab néeg ci junni ak juróom benn téeméer néegu boo xam ne boroom da caa defoon ngooj sampal ma ko am ñu dagg seeni sàkket def ko muy per yi ñu bàyyal ma yoon wu sori def fa ab wurmbal ma jënd pajaasub neex tëdd naa ci juróom benn weer yoo xam ne ñëwuma Tuubaa dem ma njaareem waaw juróom benn weer dem ma Tuubaa dem ma njaareem kër gi ma war a dëkk bi ma fa yeggee am ay ak mbooy la ma fekk ñu yeew ci ay xar ak fas kër gi ma war a dëkk njogomaay ba ma fa yeggee loolu laa fekk boo defee nag au fur et à mesure bu ñu ñëwaatee naa la gën a leeral fu nu doxee ak nun doxee ak lu fa ne. dégg nga dafa mel ne ndigal ko fonk la sëñ Alaaji loolu jàngat nga ko ci waxtaan wi mel ne ko fonk ndigal la ndax sa waajur ak booba jamono ni jamono mel nit ñu bari ña ngay wuti àdduna am say morom yu àndal yoo xam ne ña ngay wuti leneen waaye nga yegg si ñu ne la dem Jogamaay jóge Tuubaa dem ci dëkk mel ne Jogamaay boo xam ne ci kër gu meloon nga fa fànne yaakaar naa ne loolu ak taalibe la kon dafa yàgg kon da nga koy wax jëmale ci fànn googu nu ñu dundee ak taalibe waaw xam nga ñun toujours damay wax ne man du ma digle loo xam ne nekkuma ca di ko def wajal di gi sëñ Laat bi mu ko goree nawet naa fa ñetti at yoo xam ne man maay jëwri ni daara ji juróom-yenti fas bu ñu xëyee dama leen di yóbbu ba ci digg ba ku ne ma sumb jàpp ci machine bi dem ba dellu si jox la ba at mi mat ma jaay gerte gi dikk jox sëñ bi bu at ma dikkaatee ma def noonu ba ma ñetti at nga xam ne am na bis boo xam ne keccax bi ñu lekk dafa jeex ma dem ciil jënd ko bay wàññee ko ab taw dab ma ci yoon wi nga xam ne ba ma yeggee xorom si taw bi xeccax bu tooy bi ndox mi ciy génn dafa fut sama mbagg waaw dafa am loo xam ne bul gis mukk sañu ama nit am ko nga jàpp ni daa toog croiser la bras ba xëy am ko non ma ngi koy tàmbalee ca ndeyam liggéeyum ndeyam ca lay tàmbalee tegaat ca ngërëmul baayam soog cee teg nag moom li mu réalisé lim njàmbaaru boppam gi mu réalisé ngir baayam waaw ma ngi koy tàmbalee ca ndey ji ndax wal baladu tey bu yaxruju nabaatoo bi isni rabbi wala si xabu sa laa yaxruju ilaa nakida foofu la koy tàmbalee boo bëggee gàncax gu baax da ngay am jiw bu baax suuf su baax mu taw ndox mu tooy nga am gàncax gu rafet waaw foofa nga koy tàmbalee
dafay bari nag ñoo xam ne nit ki day xëy rek ñu fekk la ci sa kër gu normal nga taal wata ñu romb la nangam ak nangam nga daal di ne bu subaa maam lee déedéet kooku noonu dafa am ay escalier yu mu jaar ba taxaw ca kaw nga mën koo séen escalier yooyee mu doon jaar nga bant yi nekk ci raas bi nga day teg sa tànk di yéeg bu ca nekkutoon mënu caa jaar yow nag mënoo xëy rek romb ko yow ne da nga cay dem bari na loo xam ne yàqu na ci suñu jamono ji bokk na ci li nga xam ne moo ko yàq ñun suñu waajur mosuñu xalaat même ba ci sëñ Sidi Muxtaar mii ñu nekkal tey jii nii nañu ragale woon suñu waajur ak fa ñu ko tegoon nag respect ba ñu ko joxoon nag ñëwewun mu duñ dégg ci dara lu ñu wët a dégg wala nuy def lu ñu wët a def waxuma sax ci kanamam waaye buñ génnee ci àll bi képp moom la ñu def moom la ñu def portale jël ko teg ca suñu kanam duñ xalaat mu dégg nu ci lu nu wët a dégg refa yooyu nag dafa mel ni lu wàññeeku waaw dafa mel ni lu wàññeeku te dara wàññeewu ko nag loolu bëgg-bëgg bi ak jiital alal képp nag ak jiital am ak bëgg tedd te amoog dal te nanguwoo liggéey bëgg tedd amook dal te nanguwoo liggéey bokk na ci la nga xam ne moom fi ne moo yàq jamono ji ak di ko macc te ñorut waaw di ko macc te ñorut daanaka moom mooy li gën a yàq jamono ji nag waaw nit ku am juróom benn fukki at nga ñëw fekk ko ci ab étage am bu rafet mu romb la ci wataam bu rafet mu dugg ci mbooloo bi mépp jóg taxaw amagoo ñaar fukki at séentu woo ne booy waroo def sa xel ci góorgóorlu ba boo amee at yi kooku am noonu ñu koy def ñu def ko ne lu may sa fukki at ak juróom yi nga toll nga ne nañ may def noonu waaw mi ngi mel ni doomu déem boo xam ne ñoragut ba xong werte nga jël ko boo ko maj du sutti waaw bu dee mango it boo ko defee du sutti dañ koy macc te ñoragut waaw dafa bokk ci li nga xam ne dafa yàq jamono ji nii ñun nag comme ni ma koy faral di waxee rek waaw man nga nuy séen nuy dem nga naan waaye bu yàlla dogalee ba nga xam defe naa dina am loo jàpp de waaw man nga nuy séen nag nuy dem waaw nga ne kii de kuy wut xaalis la rek kii benn nangam wax ndax daanaa ko dégg ci dëkk bi waaw daanaa ko dégg ci dëkk bi waaye am na koo xam ne da ko doon wax di ko wax ba bis mu ñëw njogomaay du nuyoo ba mu yàgg man ko sëñ bi teenoo dem nga seet daara ji mu ne da ngaa fa am daara ma ne ko waaw nu daal di ànd dem mu wër daara ji laaj jàngalekat bi ñaata nit nangam xool def nii ni ma ko leen di dundal ma leeral ko mu wax yëpp ma leeral ko mu ne man de wax dëgg yàlla duma la war waaye baal ma àq ndax am naa mbetteel ndax man de maa ngi ñu bari ñi wut xaalis noonu rek ci lan la boole woon ci Touba man ko effectivement man damay wut xaalis waaye nag bu ma ko amee dama koy delloo suñu borom man ko man weddiwu man daay wut xaalis de ndax lu ma xam ne man na maa may dara danaa ca dem waaye nag lu ma ca amee danaa fexe mu lew te bu lewee ba noppi dama koy jéem a delloo ci liggéeyu yàlla bi mun ma loolu yi di xamewuma ko woon noonu waaw waaw ne ko mu ne ma loolu xamewuma ko noonu ma ne ko man nga ko xamee noonu ndax li tax nga mën koo xamee noonu duma la ne nangam laay dépensé ci daara ji chaque fin de mois ci samay mbindaan ci samay jàngalkat ci samay yëpp duma la ko wax waaye loolu noonu su fekkee damay wut xaalis rek bu ma ubbi woon compte chaque fin de mois ma dugal ko ci léegi ma am xaalis te fii ma koy def lu dul pay suñu borom yaakaaruma ko ci te su ma neexoon bàyyi di la ma ca war a def ma téye ko mu nekk xaalis ma jël samay doom jox ay nit ñu di leen jàngal bu weer dee ma dem fay leen mu ne man ko foofu li ma fi gën a métti nga xam ne bokk na ci li ma obligé ma ubbi sama daara damay déglu rajo benn bis déggu ñaan ñi ko seen maam yoroon di ca def lañ ca war a def di ca former nit ñi gannaaw suxlaatuñ ko fokk nit ñi jël ko commerce ci ma ne ko boobu amaguma daara alxuraan waaye kaddu googu guddi ga ma ko déggee laa daal di fas yéene am daara keroog léegi ñàkkuma daara ba fi may wax ak te kaddu googu mën naa wax ne moom li ma gën a poussé ba wuti daara moom ci la bokk waaw dama koy sant moom ndax kooku dama dégg mu ne daara yi internat yi ñu yor ñu duñ fay gi ñuy fay moom la nit ñi bañ nangam wax waaye nag mbir moom ki ko moom ki nga xam ne am na jëb cër bu jëlul cëram ba keneen ku ko jël nu ko neex la koy def na wax ay waxam daal wax yoo xam ne moom daanaka rek ku ne xam nañu ko moom waaw nga xam ne man maanaam mën naa ne lu gën a tax mu wut daara moom xam naa ne
sëñ Sidi Mokhtar sax moo ma ko sant moom waaye nag lu gën a tax def gi gën a gaaw moom ci foofu la jaare moom. macha allah fàttali ne yéen a ngi déglu seen rajo Jant bi FM Touba 95.2 ak seen njëriñ ca Ndakaaru 88.6 seen jotaay bi lee di ndogul jàmbaar yi ñoo ko bokk déggandoo ñu nekk fii ci kër Serigne Cheikh Bara Lahat Mbacké kon xam naa sëñ Axma noonu ñu ko déggee dañuy ñëw rek ci ba tey ci sëñ bi donte ne dudd na ci tomb yu bëri ñu yaakaar naa duggaale na ci itam ci digganteem ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacké ndax seetlu nañ bu baax a baax taxawaayam ci kanamu Serigne Sidi Mokhtar Mbacké ndax seetlu nañ itam cérémonie officielle lu ci bëri bu fekkente ne Cheikh Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir Mbacké ñu ngi koy ziaré bu baax bu fekkente ne am na ngànt moo ciy teew kon xam naa sëñ bi nga duggal ñu rek ci sa diggante ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. jërëjëf foofu moom boo ñu ci duggloo dana ñu ci sawar lool ndax liñ ci saware mooy sëriñ bi ñun yàlla daf ko boole ak suñu wajur ñu bokk lépp mu bëgg ko itam nuy di jëf ci moom da ca dox da ca wax nuy fekke yàlla dogal suñu wajur woowu itam bi mu fi bàyyi ko dëppoo presque ak sëñ Abdou Aziz itam bàyyi ko fi moom mu toog doon sëñ Bara te ñun ñëpp xam na ne ñun suñu lépp sëñ Bara la mooy suñu subaak suñu ngoon suñu jant bu soo suñu tëdd suñu yeewu suñu lekk suñu naan suñu xiif suñu lépp dara génnu ci sëñ Bara mu doon ko nag ba mu ko doonee 1990 ak léegi musunoo yendu fu mu xamut musunoo fanaan fu mu xamut musta ne fu mu ko fekkut te itam lépp luy bëgg-bëggam guddeeg bëccëg subaak ngoon ca la nuy nekk ak tereem itam duñ ca seen benn waxtu nii lan nekkee ak moom mu mat ko sëkk nag ndax ne nit itam am na respect boo xam ne boo koy jox wala nooy nekkee ak moom ak doxee ak moom da ngay gis ci moom maanaam boo dee doxee benn gis ci moom junni ndax bu wet goo mën a doxee ci yiw man koo doxee ci mbaax man koo doxee ci fonku nit man koo doxee ci dëggu man koo doxee ci taaliba man koo doxee ci noppi man koo doxee ci nangoo liggéey boo ci dee doxee benn da sëñ Sidi Mokhtar bu dee sa kilifa da ngay fekk mu da ca doxee junni waaw dalay waxtu wu nekkay ca sa kanam nga koy séen lim lay yilif lim lay mag waxtu wu ne ci pas-pas ci fànn gu mu mën a doon ca sa kanam nga koy séen boole koog nag gore lool yaatu lool yiw lool di jëf te du wax te man ak nitam lool itam nag ak nitam nag mooy képp ku di murid rek waaw li ko murid jaral moom keneen jëralu ko waaw kon nag critères yooyu buñ ko gisee ci moom ak dal gi ak yooyu yëpp muy sëñ Bara nag te ñun suñ Bara di suñu lépp nu daal di jël suñu lépp jox ko boobaak léegi mosunoo yend fu mu xamut mosunoo fanaan fu mu xamut mosuta yend fu ci bërëb mbaa mu fanaan fa te fekkunu ko fa kon lii nun lii du gan ca nun waaw nekk sëñ Touba boolewuñ ak sëñ Sidi Mokhtar nekk sëñ Touba taxut li mu nuy defloo mu denu ko defloo ñun daa doon sunu lépp démb ak bërki démb sëñ Saliou di fi nekk nuy dox ak moom nii nuy dox ak moom sëñ Alaaji Bara dina fen ñuy dox ak moom nii nuy dox ak moom waaw ndax maa ngi fàttaliku picc yooyu nga gis muy naaw ci kër sëñ Saliou ñaari picc la woon sëñ Saliou xëy di ko wutlu ji am ko indil sëñ bi jox ma ñaari picc yi ni ma naa ko yit sëñ Saliou ñoom nga fa gis ñu bari fi ba néegani fii keroog sëñ Saliou daf ne ma nee ko de fekk sama bakkan bi ngi fi bu gestoo gis leen ci sama wet waaw ci ay yu ndaw ci misaal rek ak ci misaal rek waaw maa ngi nuyu sëñ Cheikh Thioro di ko sant itam ndax at mu jot moom mooy xalaat ñiy dem moo cay dem mooy bind mooy def mooy wuti def yam war a def yépp su demee ba ca aéroport ba nag léegi mu ne ma bisimilah waaw bu ko defee yàlla ñu ànd ak ñoom dem dellu si wax dëgg yàlla muy sama rakk di ku ma fonk di ku ma bëgg itam waaw nu boole ko fa ñu bokk nekk ay nit dinañu bokk nekk ci béréb yu mel noonu sax tey doxee na ndax jombul du lu ñuy wax waaye bët moom dana ko gis waaw waaye nag moom sama diggante moom yàlla dogal na loolu fu ma ne ma nga fa fu mu nekk maa nga fa. jërëjëf ba tey mbokki auditeurs yi yaakaar naa ñu bokk dégganda kàddu yu am solo yooyu le bàyyi ko ci Serigne Cheikh Bara Lahat Mbacké yaakaar naa dugg na bu baax a baax sëñ Ahmad ci digganteem ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacké ni mu ko waxee rek ni ba muy nekk sëñ Bara ba nëgëni si maanaam ba mu nekkee kilifaam ba léegi nekkul ne rek jamonoy 2010 bi sëñ Sidi Mokhtar toogee xalifa waaye lu jiitu loolu la waaye xam naa itam comme sëñ Ahmad ni ko Serigne bi waxee ndax yaakaar naa jamono ji itam taxawaayam ràññeeku na lool ci kër Serigne Sidi Mokhtar Mbacké ci biir taxawaay boobu nag xam naa danañu duggal sax ci taalibé léegi ndax taalibé léegi mën naa ne sëñ bi mën naa yebal kilifa gi wax loo ko ba pare wala leneen ñu am leneen luñ ci contesté léegi yu mel noonu nag sëriñ bi naka ngeen koy dundee yéen ñi nga xam si ni yéen a jege Serigne Sidi Mokhtar Mbacké yooyu daal nin koy dundee mooy waxtu wu nit defee lu mu war a def wala mu wax lu mu war a def lu mu war a wax wala mu wax la ko ba nga dégg ko wala mu wax ko sëriñ bi
da ngay delloo sam xel ci ba tubaab yi jëlee sëñ Touba yóbbu ko lañ man lépp ñu def ko lépp ñu def ko ba mu tëleen ñu delloose ko bañ ko delloosee lu mu waxoon yàlla def leen ko waaye bañ ko laajee moom daf leen a jéggal bay jéggal lu waale ña nga xam ne sax seen yoon nekku ci waaw te booy xool ci ko yoonu géej gi képp ba mu naan bu ma xalaatee yaari guddi Ndakaaru taal jihaar rek la sama xel bi di xalaat nga gis tey yaari guddi Ndakaaru yooyu la jumaa yi sëñ Sidi Muxtaar jëm jur nga xam ne sëñ bi kon lu ko naqaree rek yàlla luy nuru moom dara du ko naqari waaye luy nuru lu ko naqari yàlla suñu borom fajal na buñ xoolee ci jikko yooyu sëñ Touba yoroon xool ci sëñ Baara daf daan wax ni ki nga xam ne du teg sama dara lu rafet bu ma dee séddale waxuma la sax jëkk koo jox waaye boo moytul ñaari cër laa ko jox ñaaw waxuma la sax jëkk koo jox waaye boo moytul ñaari cër laa ko jox waaw bu ko defee nag ñooñu ñi nga xam ne dañ naan waa kër sëñ bi lii nii lañ mel naa lañ mel ku nekk di wax ni nii lay doxee nii lay def nangam ak nangam yooyu doo ko xool yow xam nga looy xool da ngay dëgmal li nga bëgg te yàlla tax yonent bi tax Sëriñ Tuubaa tax loolu ngay dëgmal te itam gannaaw loo xam ne yaa nga dox te yaa ngi gis résultat bi am na koo xam ne demul te soxlawul ko dem kooku nag bu fekkee ne ku wax nga déglu ko rek su yàggee da ngay daal di mel ni ñoom demuñu bëgguñu ko dem waaw wante du ma sa moroom du loo xam ne nit da koy wax da nga koy jëf nit bu la wonee feem war ngaa xam bu la wonee li muy def ak na muy doxee war ngaa xam sa morom la wala du sa morom nit boo ko fekkee fa mu dëkk war ngaa xam sa morom la wala du sa morom ah nit boo bokkee ak moomu dëkk war ngaa xam sa morom la wala du sa morom waxuma nag morom mu ay yëfi adduna yii nii maanaam li ma bëgg a wax ah maanaam man rawante jëpp ma rawante ci alal adduna ko mbooloo ak ay nangam ak yu mel jëpp man rawante man bi ma ci jàpp ni moo di rawante mooy rawante jëm ci suñu borom ndax Sëñ Tuubaa léppam rawante bu mu mas a def da koo rawante ak gaa yi yàlla ya nga xam ne ñoo newoon ca plafond ba sax laay wax ñoom la Sëñ Tuubaa doon rawanteel xeeboon nañ ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal fii bu ko defee nag kum doon ci noonu tamit doo wax ne li Sëñ Tuubaa doon def munuma koo def duma def dara Sëñ Sidi Muxtaar def ni boo nee sama baay def lii ñëpp gis ko nga ne sama maama def lii nee na ñëpp di jàkkaarloog moom nee na te néewoo maa def lii yaa ngi taxaw ci gàcce waaw sama maama def lii ñëpp yi xool nga ne sama baay def lii ñëpp yi xool waaye yow néewoo dara lu may ñaari defi sa maam yeeg sa baay yi ngay tiitaroo nee na yow yaa ngi taxaw ci gàcce nee na yaa ngi taxaw ci gàcce waaw moo tax wax yi nga xam ne dañ koy wax ci bitti ay yooyu doo ci compter yàlla gëmmul nelaw ina laa yuhibbu jahra bi suu'i minal qawli illa man sulima waaw ak lu mën a doon rek ak lu mën a doon ci adduna rek yow jëlal xamal ne wa man amila saalihan fali nafsihi kenn du jël jëfi kenn waaw kenn du jël jëfi kenn léegi lu mën a doon ci adduna ña koy wax yow jëfeel ni nga toll rek nit ki buy wax ci yow ni mu toll wala muy jëfe ci yow na mu toll yow jëfeel ni nga toll rek bu yàggee nit ñi danañu xam ne yow nii nga toll bu yàggee moom it nit ñi danañu xam ne nii la toll te itam Sëñ Sidi Muxtaar na ku ne ci gannaawam tamit sax di nga mën a muñ bu dul woon loolu lépp ndax ku ko xam ko fa mu tàmbalee ba fii mu yëg si tey doon Sëñ Tuubaa xam lim fi muñ xam lim fi jànkuwanteel képp koo nga xam ni kii bëgg nga ko képp waxuma la sax mu yar la waxuma la nu nga am ak moom ñaar fukki at ak fanweeri at waxuma la nangam waaye bu fekkee da nga ko bëgg sa xol képp di nga war a nekk ab muñkat di nga war a nekk nit ku noppi itam waaw di nga war a mën a nekk nit ku gore itam di nga war a mën a nekk nit ko nga xam ne alal du tax nga def dara ndax koo xam ne alal médd nga ko jàppe médd moom nga jàppe alal kooku alal du la jaral dara yow kooku nag ku ko roy te coow li lu mu bari wax joo fi dégg ak lu mu réeree ka koy wax bu ko waxut ngir yàlla addunaa tax mu di ko wax wala alal waaw da ngay wax ngir yàlla kay wala nga wax ngir adduna wala nga wax ngir alal waaw kuñ fi xas loolu tax ñu la xas kuñ fi tagg itam li ci ëpp dañ lay tagg ngir yàlla wala ñu tagg la ngir adduna wala ñu tagg la ngir alal rek waaw yooyu moom benn du ci mën a ñàkk moom waaw ndax yooyu ñooy yi fi nekk waaw te ñaar yi itam moo fi ne baax ak bon ku bañ baax bon nga bëgg ku bañ bon baax nga bëgg kese diggante bi ay wengloog ay jub dama koo jub ak amul foofu baax mbaa bon ta waaw inal abraara la fi ne wéynal fu jaara la fi jë waaw déedéet amul diggante amul laayi laa walaayi laa déedéet waaw baax wala bon da ci war maa
tubarkalla ndeysaan sëñ Axma yaakaar naa dégg nañ kàddu yi am na solo lool sëñ bi yaakaar naa ci leeral googu noonu la waaye xam naa sëñ Axma dañuy duggaat rek ci point yi nga xam si ne yaakaar naa sëñ bi jiitaloon na ko bu ñu xoolee ca ginnaaw muy ni mu waxee ne maanaam Serigne Cheikh Thioro moom Cheikh Mouhamadoul Amine Bara ñëwoon di seet si Serigne Abdou Lahad Bara fekk ko fa mu fekk fa ñaar doom moom mi ak sëñ Xaadim moom sëñ Abdoul Aziz Bara mu jël leen yóbbu ca daara ja ndax jamono yi léegi ndax yombati naa def ak ku ko doon defati moom ndax taxawaayu mag ña ca yooyee jamono ak léegi ndax kenn xalaatati na ko sax. waaw xam nga sax am na leneen sax lu nekkaat ci biir loo xam ni war naa gën a leer ndax sëñ Xaadim moom sëñ Abdou Aziz booba dañ koo jël jox sëñ Laat sëñ Abdou Aziz mooy xalifa sëñ Bara jël ko jox ko sëñ Abdou Lahad léegi mu boole ma ak moom yóbbu xam nga koo xam ne dañ la koo jox xam nga mën naa ñëw ci kër gi fekk fi doomi sëñ Laat mu jël ko yóbbu waaye nag koo xam ne ki kilifa ci guy mbind moo ko jël jox ko mu ñëw man koo jël yóbbu mën a jël doomi sëñ Laat yóbbu kon xam nga loolu leneen lay doonaat nga xam ne dafay wuuteeg sunu génération bi doxoon bi ñu dox ci jamono yi ndax fi mu nekk nii kër koo ci wuutu gannaawam waxuma la sax jël fa nit yóbbu waaye bang lañ lay génneel ci ëtt ba nga toog duñ la nangoo dugal ci néeg ndax léegi ñu naan bu ñëwee bàyyi fa sunguf wala mu suul fa béjjën wala mu def fa nangam ak nangam xam nga loolu wute naag sunu mag ñi nañ doon doxee ku fi masaan dem ci sa kër sa nawle sa mag mbaa sa rak ko nga xam ne yéen a bokk lépp boo yegsee du wuute ni ak boroom kër gi moo fi nekk du am benn fu leen ceet ci kër gi tey nag man su ma doon génn sama néeg bi dañ ko tëj bu ma ñëwee boo ñëwee ci saal bi lañ yemale waaye duñ xalaatuñ laa ubbil sama néeg sama gannaaw nga di ca dugg nga xam ne loolu ci ñun la ak ñi ni yar lépp noo ko ndax nit ki boo ko yaree noonu ci noonu lay màgge waaw te yow yaruñu la woon ci noonu ndax li ma la wax nii man maa ngi ko doon gis loolu nag gannaaw maa ngi ko doon gis man waruma cee yar keneen yow ndax ko nga xam ne tey boo wootee añ wala nga wootee reer sax léegi ñu ne aman kat diw di fa lekk wala ñu see wisi ndox aka naan nangam ak nangam waaw ngay lekk ñu see wisi ndox aka di def yu kenn xamul xam nga yooyu amutoon bu njëkk ñoom dañoo doyloonte woon dañoo bëggante woon dañoo fonkante woon dañoo jàppante woon surtout nag doyloonte gi waaw ko surtout doyloonte gi waxuma sax ci biir yoon wi nii mais soo masaan su kilifa masaan jóge fii dem Tiwaawoon bu demee lu mel noonu la fay fekk ca loolu lay dox ba mu fay jóge bu kilifa jógee fi dem ci sëñ Adou Touré loolu lay fekk sëñ Adou Touré bu fa jógee dem jaamal loolu la fay fekk jaamal buñ fa jógee dem Njaasaan buñ demee loolu lañ fay fekk même chose xaw ma nu jamono demee nii waaye daal xam naa nañu doon doxee ñoom ba ci bàyyi yu mujj yi laa la ba xamante ak suñ génération bi seeni doxin wute na trop waaw dara bokku ci waaw te doo xam nag loolu lan moo ko indi waaw doo xam lan moo ko solution bi moom weesuwul njàngaleem mag ñi rek moom ñoom moom boo taxawee ñoom ñu taxaw foofu di la xaar rek boo demee jëliwaat loo soxla ñu jox la ko. macha allah jërëjëf sëñ Axma yaakaar naa ñoo bokk dégg leeral yu am solo yooyu ni mu ko waxee rek solution bi daal weesul dara lu dul delluwaat ci njàngaleem mag ña waaye itam yaakaar naa sëñ Axma comme ni mu ko waxee rek yooyee jamono ci la waroon a gën a mën a méttee ci la waroon a gën a mën a jafee bu baax a baax bu ko defee sëñ Axma xam naa fi ñu duggaat ak sëñ bi mooy dañuy seetlu bu baax a baax discours am lu ci bëri day discours lu bëri ci soxarante geek yàqalante gi nga xam si ne mooy am maam ba tey itam sëñ bi daa bokk ci loolu lu mu dund wala lu mu xam ne rek xew na ci jamono ji la wala jamono moom boo ci nekkee di dox li ngay gis te mu wóor la ni lii wërta am te boo ko waxee jombul am na ñu ko mën a dégg ba xettali ko ci loolu noo mën a def di ko wax te itam gannaaw yow waxaloo sa bopp li ngay wax dañ naan ci sëñ bi la bàyyi ko war ngaa fexe ba looy wax mu doon loo xam nit ñi dañ cey teg seen bët nit ñi dañ cey teg seen baaraam waaw daanaka yu baree bari loolu mooy indi ñu di ko wax waaye nag bu doonte ñun dañoo jóg dem nit yëkkati kàddu jox ñu ko noonu rek déedéet am na foofu moom duñ fàgg ndax sañun ko war na noo teg ci loxoy nit ñi loo xam ne danañ ci teg seen bët te ko ci awee tam jëriñu waaw. tubaarkàlla kon xam naa sëñ Axma ñu ziar bu baax a baax mbokk yi tedd yi nga xam ne si ne fekk nañ ci jotaay bi léegi muy Cheikh Sadbou Aidara xalifa Cheikh Taqullah ñu ko ci ziar itam bu baax a baax te di ko dalal di ziar itam bu baax a baax Serigne maam Serigne ibnu Serigne Abdoul Ahad Bara Mbacké xam naa sëñ Axma kon itam dañ lay jox rek bu dee am nga kàddu yoo xam si ne itam bëgg nga koo laaj sëñ bi incha allah. jërëjëf sëñ Alaaji jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen ngi déglu ci rajo Jant bi FM 95.2 ci Touba ànd ak Thiénare ci Dakar 88.6 tey ñu ngi ko doon ñu ko waxee ñu ngi ànd ak jàmbaar yi sëñ Touba yi ndax xam nañ ne jamono sëñ Alaaji boo seetaanee télé da nga gis fii ñuy organiser ci réew mi ay jataay yoo xam ne ci béréb yu mag
di am ñoo xam ne dañ naan ñooy jàmbaari réew mi te jàmbaar yooyee ñoom xëy na kilifa yi àdduna lañ nekk waaye nag ñu nit ci suñu niveau fii ñu nekk am nañ ay jàmbaar yoo xam ne ndekete seen dund gépp dañ ko jox Sëriñ Tuubaa te loolu lañ ci jublu ci fésal gi mooy fexe ba génération yi ndax am nañ ñu roy ndekete ñooñu nag suñu royukaay dañoo xool fu ñu waroon a xool waaye ndekete yow bu ñu génnee fésal yenn jàmbaar yi kay nit ñi daay am fu ñu taxaw moo tax ñu ñëw tey ci kër Sëriñ Cheikh Baara Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad Baara ñi moom ki jàmbaar gis nañ ko taxawaayam ak ki génnam it nag waaye dama koy booleel xam naa ne ñaari laaj rek bala maa tënk ci conclusion boobu ngay wax ba ci njëkk mooy Touba dëkk bu sell bi nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñàggoon na ko ñaanoon ci madd bu Fawzeyni te ñu gis ne dëkk la boo xam ne ni muy màggee mu xaw a am lu mel ne insécurité ba nga xam ne ñu ngi yokk poste de police di yokk gendarmerie bi sëñ bi te loolu lépp mi ngi mel ne ay defkatu ñaawteef di fii wutal si xaw ma dañoo nekk ci biir wala dañoo jóge fu mën a doon ñooñee ban taxawaay nga ci ban gis nga ci ak looy wax ñi nga xam ne nag ñooy defkatu ñaawteef yoo nga xam ne dañoo jubal si dëkk bii nga xam ne mooy dëkkub Cheikhul Khadim. waaw jërëjëf xam nga adduna moom moo looloo ànd xanaa kay li ñuy def mooy Sëñ Tuubaa moom lépp loo xam ne ñaan na ko te bëgg na ko xanaa nu ñàkkagun koo gis waaye fokk loola moom dana nu ci teg suñu bët te itam ku ne ci lu baaxul moom liñ lay digal mooy nga bakku ak njubadi jël alal jàmbur def loo wërta def wax loo wërta wax jëf loo wërta jëf yooyu yëpp ku mën a doon façon njubadi gu mu mën a doon rek xëy na ñee dañoo nekk ci agressé nit ñi lekk seen alal waaye am na keneen koo xam ne ma ngay def agression en douce waaw ma ngay def agression en douce ndax ma ngay lekk alal jàmbur ci beneen fànn ci loo xam ne du dëgg kii dafa yor ngànnaay kii yorul ngànnaay rek waaw kon loolu yaatu na kon dañuy wax ne ku ne ci ak njubadi wala nga ne ci wutiin wu lewut wala nga ne ci loo nga xam ne yàlla gërëm ko li ñu lay digal mooy nga bàyyi ko te dem ci lu yàlla gërëm ndax mooy tax nga am ngërëmul yàlla bu ëllëgee affaire insécurité nag du Touba rek Amérique moo tim nit ñëpp ci àdduna yaa ngi dégg benn fusillade ba nga xam ne dafa dem rey juróom fukki nit blessé juróom fukki nit ak juróom benn te ñoom ñuy bëri ñoo xam ne ñoo man ci àdduna ku am problème sax ñu dem duma jële dikk toogaat fi ñu toogoon ginnaaw ñoom ñooy am problème yooyu mais ñun tiers monde bi doo wax ne duñu am lool du caagi nag dañ naan yàcc nag daal di ne rek loolu du am wala nangam loolu mënuñu ci dara wala nangam ak nangam waaye dama bëgg nga xam ne insécurité moom mais France seen problème seen attentat yi am bi mu am fan lañ nekkoon Belgique seen attentat yi am bi mu am fan lañ nekkoon ak feneen waaw te ñoom bu dee doole ci ñoom lañ koy wute ji kon insécurité moom dafa daj àdduna si waaw parce que affaire fusillade yooyu ak terrorisme ak ay jihadiste ak ay nangam yooyu phénomène la boo xam ne kenn mënu ko arrêté waaw wala boog arrêté ko dina jafe lool ndax xam nga lu tax arrêté ko di jafe trop mooy kuñ jàngal ba nga am xam-xam te yoruñu la mboolem koo dégg ñu ni moo def attentat sangam wala nangam boo laajee ingénieur nangam la wala docteur nangam wala nangam ak nangam dañ koo jàngal te yëruñu ko waaw dana am xam-xam waaye yëruñu ko boo amee xam-xam te yëruñu la nag capable nga pour def lu ne te doo feeñ parce que nit ñëpp yaa leen ëppum xel wala boo leen ëpputum xel ñu ci bari yaa leen ëppum xel waaw te loolu du dara ñàkk yar rek ñi fi ñu toll nii kenn kuñ jàngal yar la ngay jéem a dendale sunu borom ak dara wala ngay dendale sallallahu alayhi wa sallam ak dara wala ngay dendale alxuraan ak ndigali yàlla yi nga di ko dendale ak dara du am waaw kuñ jàngal ba nga am xam-xam nag te yëruñu la lu ne moom mën nga ko waaw lu ne mën nga ko waaw moo tax daanaka loolu moom boo koy xool ndigali daal moom mooy képp ko nga xam ne kii tey yaa ngi ci lu bon yaa ngi ci lu yàlla gërëmul ba ko te dem ci lu yàlla gërëm boo bëgg yàlla gërëm la waaw ndax ku bëgg tiraa ngay adduna si sa ñaama da ngay nangoo liggéey ku bëgg tiraa ngay ëllëg da ngay nangoo jaamu yàlla te ñaar yooyu dong nag moo fi nekk ku bëgg a tedd tey jii liggéeyal ku bëgg a tedd bu ëllëgee jaamul yàlla waaw amul leneen kon loolu dafa mel ne lu ko gën a leer amul ku bëgg a tedd ci àdduna da ngay liggéey waaye ku bëgg a dugg àjjana da ngay jaamu yàlla ndax xam nga ne àjjana moom kenn mënu faa dugg te jaamu yàlla kon loolu dana tontu ñu bari ñi nga xam ne dégg nga Sëñ Tuubaa daan wax ne àjjana juñ jaamu yàlla man xawma ko kon yaakaar na awma ko kon nag loolu mel na ne leer na waaye sëñ bi ñu ngi ci weer woo xam ne weer wu tedd la muy weeru koor ñu gis ci Tuubaa nag mu am loo xam ne moom rek ko am muy Baay Faal bu ngoon jotee ñu togg ay ndogu di nga ànd ñëw andi ko ci kër ak ci béréb yu mag a mag nga xam ne léegi dafa mel ni loola bariwul fu ñu koy gis feneen ndax xeetu jaamu yàlla la boo xam ne joxe aw ñam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nga leelal nit ki benn donte aw dagg mburu la rek ab tuyaaba ju màgg ga ci kon lan ngay dugg ci fànn googu ci nga xam ne yéen ñi nekk ci kër sëñ bi jege ci kilifa yi bu baax a baax. xam nga loolu moom mag ñi ginnaaw moom dañ ko doon def ci mag ñi nga ñëw fekk ko fi la nga xam da ngaa ñëw fekk ko fi loola moom
noona rek nga koy bàyyi lañ cay xam kay mooy comme ni nga wax léegi nit ku woor ba ngoon nga jox ko tàndarma bu mu doge am nga yoolu kooram te du yàq ci ak kooram dara du yàq ci yool ba ñu koy fay dara te koor moom yàlla nee na moo koy fayal boppam àjjana am na buntu yoo nga xam ne ku lu woor doo ca dugg bu koor ñëwee ñu jëng saytaane tëj bunti sawara koor boo ko séddalee ñetti paar bii yërmande la bii njëggal la bii jot sa bopp ci sawara la ci la alxuraan wàcc leetul xadri guddi gu gën ay junni ak yooyu yëpp ak yu baree bari nga di ko tudd ci koor kon nag kooku bu ñëwee li ma ko jàppee mooy gis nga loolu ñu naan boo dugalee 1000 francs am 5000 promotion yooyu noonu ku weeru koor bu moom da nga koy jàppee promotion bu ñëwee da ngay gaaw rek sarse ba am bonus yu bare waaw te bañ a yem rek ci waaw ci njëgu crédit bi rek waaw ci 200 yi rek ginnaaw moom promotion bi bu jàllee dina amaat yu ndawaan ay 50% yooyu waaye nag 1000% yi moom koor ba koor lay doon ah xam nga kooku moom bu ñëwee nit ki def cee war a góorgóorlu waaw waaye nag bu cee góorgóorlu itam na ca góorgóorlu jëmee ko ci sëriñ bi na ca góorgóorlu jëmee ko ci yàlla na ca góorgóorlu jëmee ko ci sallallahu alayhi wa sallam na ca góorgóorlu itam jëmee ko ci alxuraan ndax dàqe bi ci alal yii nit ñi nekke ci ëppalante beeg dàqe beeg ay naag ay yooyu yëpp amul benn njariñ damay faral di wax ni boo amoon junniy kër genn kër nga ci mën a fanaan genn kër googee benn néeg nga ca mën a fanaan ca biir kër ga benn néeg boobee ca benn lal ca biir néeg ba nga ca mën a tëdd benn lal boobee fi tolloog sa bàmmeel nga ca mën a tëdd ba nga xam tër ba jëm abadan nga xam dootu jóg ba mukk lam tollool loola képp lañ la sédd ci sa àll jalam bari sa kër yaag sa lal yaag sa néeg yi loolu lañ la ci sédd waaw loolu nag ku ko xool ah ku ko xool defe naa ay ëppalante du nekk ci sa bopp ak yu mel noonu kon nooy mën a nekkee fii buñ nee nangam sa amane waaw sëñ bi daal wërtoon a wax ci rajo bi sëñ bi daal wërta def lii sëñ bi wërta wax lee wërta nangam ak nangam te yow bu doom juddoo ci sa kër nga ne sëñ bu ñëw tudd ko mooy yàq nelawam mooy taalu botaab mooy def lépp dikk tudd toog fa wax lu ñëw du jóge fa dem ah boo xamee ne yaa ngi maye nit nga ni sëñ bee koy maye boo xamee ne nit a ngi sëy nga ni sëñ bee koy léemu boo xamee ne nit deena nga ne sëñ bee ñëw jënd càngaay li jullee ko de boo muy dul sax nagu sarax sa mu dikk jox la ko waaw kooku nag saa boo xamee ne dem nga ba dara xewut na nga yow ba nga jàpp ni fi mu toll soxla woo sëñ bi nga ni sëñ bi nangam la war a def te sa événement yii su ñëwee doo conditionné sëñ bi waaw sa événement yii bu ñëwee doo conditionné sëñ bi waaw wax yii yëpp nag daanaka liñ ci jublu defar rek lañ ci jublu waaye du ab sañ-sañ du affaire u nekkub sëriñ ndax ñun ab taalibe la ñu di donga bu gën a xeebu ci nit ñi waaw waaye nag lépp lu ñu gis te di ko dund te jàpp ne lii luy defar la loola moom luñ ci mën a dox mbaa ñu mën ko cee wax danañu ko dox waaw luñ ci mën a dox mbaa ñu mën ko wax luñ ci mën a wax danañu ko wax luñ ci mën a dox itam danañu ko dox. xam naa sëñ bi sax xam naa dañuy duggaat loo xam ne rek nekkoon nañ ci muy noonu nga doon waxee bay tudd njogamaay yaakaar naa ku wax sëñ Cheikh Bara Lahad jamono jile da nga ne njogamaay kon sëñ bi xam naa boo ñu mënoon a dikkal ci réalisation yi nga xam si ne amal nga ko njogamaay maanaam jamono jile ku demoon njogamaay lan ak lan nga fay fekk ak lu demee noonu ci wàllu réalisation bismillah. man nag baaxawuma li may def manaan nangam la waaye daal fa nga xam ne moom sëñ Baara moo sëñ Abdoulaye maamam dafaa jóge woon ndeyam dafaa jóge woon sëñ Baara sant ko mu sanc ko mu dem ba yàlla dogal ak mag jàpp ko mu joxoñu ko bañ fay dem day kii toog yàllaa mën a joxe seere Mamadou Sall mi toog yàllaa mën a joxe seere fa la ko fekk ba ma fay ñëw fekk ma fa courant fekk ma fa ndox fekk ma fa téléphone te man te yëpp daje na fa beneen ba ca topp mooy bañ ñëwee xool xam ni fii kat dëkku ceddo la woon boo xam ne luy xew ci dëkk ceddo yi rek xew na fi ñu ne nun kat loolu xam nga nun koy defa def fi daara ñu daal di fay def daara alxuraan lu may wax rek moom mi mënoon naa ko bàyyi tey mu waxal ma ko téeméeri nit ak nangam nekk fa di jàng at mu jot ab lim ñooy mokkal waaw te lim boobu di mokkal nag kenn du fa dugal kenn bañ ne la ab 1000 francs da nga koy joxe 1000 francs mat laa boo tëdd képp du musuñu ko faa laaj laa wax ay mbindaan képp am nañ ci lu mat ñeent wala juróom yoo xam ne ñooy togg bokkut ak yeneen ya ca des bokkut ak yeneen ya ca biir yëpp gis nga ban defee noonu nag ñuy mokkal di mokkal ba nga xam ne ab lim mokkal na dañoo dem tabax fëlee daara joo xam ne jàng xam-xam rek moo ko tax a jóg du bokkut ak daara alxuraan ji fee nga jëm ku ñu wax Cheikh Seck moom mii ab xaritama
moo demoon kokki jàng fa bu jóge fa dem keer jàng ba am ay diplôme yam war a am yëpp dikk toog nag Njogamaay moom mooy jàngal nit ñi xam-xam waaw nga xam ne moom da koo mate sëkk mooy jàngal nit ñi xam-xam biñ jàngee xam-xam ay ñaari at ñetti at ba ma gis ni daaray alxuraan ji ubbi na jàng nañ alxuraan ba mokkal nañ ko daaray xam-xam ji ubbi na jàng nañ ba commencé dañu réer ma daal di fondement juma waaw ma daal di fondement juma ba ma fondement juma 23 mars laa ko fondement 23 mars ba mu delsi décoration ak karo ci des te bindu ma lettre fenn taalu ma saa wata gouvernement yi la xanaa taalibe yi nga xam ne kay sañ na maa dem ci ñoom ak sama wëllëre yi ma sañ a dem ci ñoom ak wax ak ñoom ñooñu kay laay wax waaye ay affaire ñooñu mu waxuma leen ñi nga xam ne kay fi ne nii lu ma leen laaju tam xam nga ñooñu lu tax binduma leen laajuma leen dem ma ci ñoom sëñ Sidi Mokhtar mënut a sémbam yii li nit ñi am lépp di ko jël di ko jox man ne ci suufam wëlbati ko dem di laajiwaat Italie ba ma fa demee daj am na ñu ma ne nañ la laajal sa jumaa ji ci màggalu Mbàkke Kajoor gañ fa doon def may leen déedéet sëñ Sidi Mokhtar li muy def doy na man kay damaa war a am dem joxe ji lu ma mën a desal fii nag yóbbu ko fee ci ngir samay jëfi bopp ma def ko waaye nag leneen lu mu doon na mu ware taalibe yi ci moom noonu la ma ware te itam mënumaa yónni si Italie ma dikk di ko fi teewal muy liggéey yu toll ne laajaluñ ko moom ñu naan man la ñu laajal may leen man loolu du ma ko def parce que wóor na ma ni bu ma ko laajalut itam bu ma laajalul saa bopp laajal ko moom lañ ma doon jox bu ma laajalee sama bopp bu ma defee li ma war a def ci moom lu ëpp loolu dana ñëw ci man te du doon lu ñuy laaj waaw lu ëpp loolu dana ñëw ci man te du doon lu ñuy laaj waaw loolu dong nag la maanaam bu ma ci laajut doxuma ci binduma ci la defuma ci dara itam daanaka lii mooy sabab si waaye su fekkoon tey sëñ bi nekkul ci lii mu nekk damay def ni ñëpp daay laaj liggéey sama liggéey ndax taalibe sëñ Tuubaa yi moom kenn gënuma ci te itam lu baax képp a leen tax a jóg nag jëf ci sëñ Tuubaa doo nga leen tax a jóg nag waaye mbir day toll foo xam ne nii tey day am loo xam ne yow su fekkee ne yaa ngi doxee ni nga war a doxee yaa ngi jëf la nga war a jëf doo ko man waaw ci point boobu daal Njogamaay moom foofu lañ jaar Touba daal ban fi amee li ñu fi war a am ni ñëpp am ko ci guy mbind gii am ko ci biir Touba gii ni ñëpp suñu wajur am foo xam ne sëñ ba ndigal la ci moom tax xamuñu leneen ndigalam lu gën a kowe loolu muy dem confier nu ko def yàlla dimbali nañu ban taxaw fa taxawaay boo xam ne bu yàlla dogaloon mu doxaat ba yem ci ba mu nu fa yebal fan ko fekkoon ak fan ko yóbbu fi mu toll nii dina am ak wuute loolu nag lépp loo nga xam ne noo ngi ko ci jëf di ko ci dox di ko ci wax wala nu yegg fa wala nu man ko jàppal nag ni sëñ Sidi Mokhtar waaw ndax am na ñoo xam ne kuñ teg loxo ku teggib loxo mit doo ko yëg yow waaw kuñ teg loxo ku teggib loxo mit doo ko yëg kuñ xool ku la xool it itam yow doo ko yëg parce que yàlla moom li bal bu xës ba tàkk moom poudre ba ca génnee plomb ya mënoo ko dajalewaat di ko dugal ci bal bi mënoo ko bal bu ne tëll plomb yi génn kan moo mën a dajale ban scientifique moo mën a dajalewaat plomb yooyu dugalaat ko ci bal bi ba mu tàkk waaw koo man yàlla kese waaw. jërëjëf sëñ Cheikh Bara yaakaar naa leeral yi am na solo torop bu ko defee sëñ Axma fàtte mbokk yi ba tey ni yéen a ngi bàyyi xel rajo Jant bi FM Touba 95.2 ak Thiéniaram ca Ndakaaru 88.6 ci seen jotaay bi leen di ndogul jàmbaare xam naa sax waxtu wi li ci des bëreetul waaye sëñ Axma sëñ bi yaakaar naa niñ jàngate kàddoom bu baax a baax mi ngi taxaw rek ci lépp ak nangoo liggéey ak jaamu yàlla ak lépp day wuutee nag léeg-léeg li nga xam si niñ koy dégg léeg-léeg muy xaw gee tàng ak ci digganteem ak waa Marseille yu mel noonu xam naa loolu itam danañ ci defalaatu ko ak leeral tuuti ndax yaakaar naa ni mu waxee woon ci ndorteel li ne nit ki moom da nga koy dégg di ko waxal lu nekk waaye li fi xamoo ko wala nga jege ko doo xam la ca moom yaakaar naa da ciy feeñ bu baax a baax xam naa bu ko defee sëñ bi itam di duggal ñu foofu tuuti rek ci ak leeral ak ñun si marché bi moom sëñ bi dafa ñu jël dénkuñu ko dénkuñu garage yi dénkuñu marché yi dénkuñu yëpp ñun nag dañoo munta dox ci lu dëppoowul ak li dëkk bi bëgg dañoo munta dox ci lu dëppoowul itam ak li sëriñ bi bëgg ñun bëgg-bëggu nit kese doon ci dox marché bi juróomi at a ngi nii sëriñ bi boole ñoo ñoom kenn mënul ni maître bi maa ko fi moom wala kenn mënul ni mas naa taxaw ci sa buntu cantine ne la nangam wala ma yabal ndaw ci yow kenn mënu ko waaw bu ko defee nag li nga xam ne moom la nit ñi moom dañ koy bàyyeeg nit ñi li marché bi moom ñu bàyyee ko ak marché bi man kay marché bi sama problème ak ñoom weesuwul va public bi laa ne bu ci kenn jaay sëñ Saliou at mañ ko fi waxee daf ni foofu pour jaar la waaye du pour toog di jaay sëñ Sidi Mokhtar même chose waaw va public bi bàyyi leen ko territoire bi moom xëy na mënees na koo tolloore wala nangam waaye waa public bi bàyyi leen ko kese lii la waaw
dañuy dem sax ba naan am na ñoo xam ne toll woon nañ fi jamono yoo xam ne ba loolu métti ci ñoom ñu leen jénne waa Pile bi comme lañ naan dëkk bi daa métti ak daa nangam ak nangam daa mujj dañ naan marché bi daa Cheikh Bara wala nangam mujj na yàgg am na ñoo xam ne loolu la ñu xam nga loolu waaw wante nag naa fexe ba def ko ci dëgg rek marché bi moom bu dee Cheikh Bara ka Mbaye ka Modou ka lu mu mën a doon man naa fexe ba def ko ci dëgg rek naa fexe ba nga xam daal yàlla du ma ci mere sallallahu alayhi wa sallam du ma ci mere sëñ Touba du ma ci mere ki nga xam ne tey jii moo toogaayu sëñ Touba it moo may liggéey loolu li may def te du ma def lu ma defut ci ndigalam waaw man loolu moo ma ci amal solo nde man ku ëmb seen yërmande laa waaw man waxuma ñoom waaye xam nga koñ la booleel moom beneen cër la mais sama kër gi fi mu toll nii daanaka yenn saa yi boo bettoon rek dikk fi laaj di nga fi fekk lu ëpp fukki ordonnance bu fekkee dama tukki di nga ko fi fekk yoo xam ne seen borom a ngi toog di ma xaar. xëy na xamoo leen sax bu baax. waaye man xam bu ma liiroon maanaam ordonnance man du ma ko gis ordonnance nga fi ñu ne nangam ma génn ko joxe ñu dem man du ma ko gis te amul suba ak ngoon ak bëccëg ak nangam ak yii yëpp nag du yàlla mi ñu koy jëfal lañ soxla mu xam ko mais li tax nag ñu di la ko wax mooy am na koo xam ne mi ngi nuy xool beneen bët bu bokkut ak bii kooku nag laa bëgg mu am lu ko leer waaw waaye nag soxlawuñ nit ñi di ko xam ndax yàllaa nu koy jëfal ndax buñ doon soxla ni ko ay at lan ko def te kenn mësu koo dégg te rajo bu ne interview nañu tamit nag waaw te loolu mooy li gën a tuuti nag loolu mooy li gën a tuuti ci loo xam ne luñ mën a am na yeneen yoo xam ne moom jëru ko waaw ndax lii ma ci mos la rek doy na ci parce que su doon ni damay wut xaalis mais la ma koy jënde mën naa ko daajub kondaane def ko ci wala ma yóbbu ko ci compte wala nangam bu yàggee mu doonub lim waaw voilà waaw mu ngoog bu yàggee mu doonub lim plus la loo xam ne bu la fi fekkee ak bu la fi fekkul lépp noonu lay demee waaw même bu la fekkul boo wootee téléphone ñu ne am nga fi indi nañ fi ordonnance nga ne ñaata la ñu ne nangam acca jox waaw même boo fa nekkul ci dëkk bi waaw même boo nekkul ci dëkk bi laa wax te loolu lépp tamit nag defewuñ ko dara loolu delloo njukkal sunu borom delloo njukkal sallallahu alayhi wa sallam delloo njukkal Serigne Touba itam li ñu leen mën a delloo njukkal mooy façon yu mel noonu kese jël suñu tànk teg ko siraatal mustaqima yërëm nit ñi jàppale leen tey ànd ak ñoom ci dëgg te bañ di ànd ak ñoom ci lu dëgg lii te nag buñ xoolee seen nu ca waaw yilimaan buñ dee roy ci moom daa war a mat yilimaan sëkk waaw donte dëkk bépp dañuy def lu yàlla tere yilimaan di ko def tam raw fa bu jiitee itam buñ xoolee ñu gis ca moom luñ gisut ca waa dëkk booy bëggee nit aw ci bonne voie yow ci sa bopp da nga cay jaar boo ci jaarul noo ci jaarale nit yoon wi moom mi ngi nii munoo aw ci pegg gi naan waaji awal ci yoon wi wala nga aw ci pegg gi naan waaji awal ci yoon wi da nga aw ci yoon wi kay la sëñ Saliou waxoon rek bu ma gestoo gisuma leen ma taxaw xaar leen ma taxaw xaar leen bu ma taxawee xaar leen gis ni da ngeen a dëpp ma dëpp topp ci yéen waaye duñ tàggoo waaw ak itam la mu waxoon ne fu ne la fa yàlla def yéen naa ko ñam ko defal te duma xatal lu yàlla yaatal ñun loolu dañu kaddu yooyu danoo marqué du jóg ci ñun benn yoon fu ne la fa yàlla def yéen naa ko ñam ko defal waaye duma xatal lu yàlla yaatal kiñaan gi xew ci jamono ji boobu la soo xam nga ni ku ko jël te si wër ko li xew te gis nga kiñaan day roncé xol xam nga xaw ma roncé nuñ ko mën a wax xumaag da koy lekk waaw voilà exactement waaw kiñaan noonu lay def nit maanaam yow ci sa bopp sax doo am yaram booy ñaanee yow ci sa bopp sax doo am yaram waxuma nag di am xaalis waaw yow ci sa bopp sax doo am yaram doo am pas-pas doo am pas-pas doo am xaalis doo am ndax ku am pas-pas sax ngay ñaanu ko pas-pasam waaw ñoo ko bokk déggandoo kàddu yu am solo yooyu la bàyyi ko ci Serigne Cheikh Bara Lahat Mbacké ndax yaakaar naa itam noonu mu ko waxee rek wàllu laaj boobu itam mënutoon a ñàkk ñu dugg ci ndax itam di dégg itam ma wax la benn marché bi fi gendarme yi ñëwee ba jàpp nit ñi man maa ngi fa sëñ ba de fa la ñu ma téléphoné ne ma gendarme yi ñëw nañ ba jël fi nit yóbbu ma ne dama cay dem am ñu ne ma sax bu ca dem ndax nangam ak nangam may leen déedéet sëñ bi man du ma dénk ay nit ñu ni gendarme yi ñëw def nañ fa nangam ak nangam demuma fa waaw ma dem xool leen gis ni fab nañ leen yóbbu ma daal di xëy dem Dakar gis kilifa yi ñu ne ci seen loxo ñu ne ma daa am lu ñu xool nangam wax a wax saa buñ ci noppee danañ la woo bañ ci noppee ñu woo ma ne ñu ngi leen di yóbbu njaareem bañ leen yóbboo njaareem ma dem ba toog ak kilifa gi mu toog ñu wax la ñuy wax lépp ba àggal
ma ne dama leen di seeti ñi ma àndal ni ma seeti gi jëru ko ma ne kay daa leen seeti biñ demee ba yegg ñu woolu leen ñoom ñëpp ñu génn toog ma naan leen ma di leen defal ak di leen kii daal di leen wax lu baax ak yu mel noonu am kenn ci ca mag ña ne ma sëñ bi daal boo bëggee dégg dëgg ñun dañ nu fee indi ki nu fi indi nag fokk nga dem wax ak moom waaw dañ nu fee indi man ne ko déet sëñ bi kat man wax dëgg yàlla wuy bu tëjul du am njariñ danga may wax ni diw moo def nangam ak nangam lu may def ma dem defante jox ak moom mun ma ay la yoon daal sëñ Cheikh Bara Laat moo ñu andi xamuma wallaahi lazim billaahi wal kitaab xamuma man ko mu ne waaw man ko ndax boo gisee sëñ Cheikh Bara Laat di nga ko xam ma gis nag nit ñi commencé di ko kaataaka di ko wokk kii ak nakk-nakkal waaw ma ne ko baax na ba bis pénc da nga xam Cheikh Bara leen indi fii wala ku leen fi indi. te toog ak moom mu lay seen. waaw ma ne ko ba bis penc rek da ngaa yaakaar ni bis penc fii mu toll nii du ñëw ba booba. du ma la wax dara dama lay bàyyi ba bis penc rek. yéeme na lool sax su ñaaw ma xam naa bu ko defee indi kàddu yi kii bala ñoo joxaat sëñ bi mu indi kàddu yu mujj indi. waaw kon ci jataay bi sëñ Modou Ablaye mu sëñ Bass teew na fi waaw xam nga kon li ñu doon wax léegi ci li jàmbaari sëñ Touba la biñ fi toogee ñun di tàmbali émission bi ab diir bu gàtt rek njabootu sëñ Bara gi ñu bari teew nañ fii ci biir salle bi ba ñeneen ñoo xam ne dëkkuñu ci réew mi sax ñi ngi fi ñëw ñoo xam ne sëtt sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi fi kon day wane nam ab taxawaayam ak ubbil bunt yi taalibe sëñ Touba moom mu nga kon soxna Yunus Mbacke moom ñu ngi fi waaw ñoom ñëpp di njabootu sëñ Bara ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax waaw sëñ Abdou Lahad moom it mi ngi fi sëñ Abdou Lahad Mbacke doomi sëñ bi ñi ngi fi kon li ñu wax ak ñeneen ñi nga xam ne jaar nañ fi ak ñi nekk ci suuf ñëpp ñi ngi fi di xaar sëriñ bi loolu day wane ab taxawaayam boo xam ne am na ko kon ñu xam ne daal sëñ Alaaji waxtu wi neexut a tënkal cheikh bi li wax parce que moom mënuñu du ma ko jéem a tënk sax ndax dafa leer loolu ñëpp ko déggandoo kon xanaa di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal aw fanam ba wéral ay cëram li mu bëgg ci wetu kilifaam gi waajuramu tedd wi di sëñ Sidi Maxtaar moom it yàlla yàggal ko fi lool mu am ko ci ngërëmal sëñ Sidi Maxtaar am ngërëmal sëñ Tuubaa te yàgg fi lool rek lañ koy ñaanal ci daraja sëñ Tuubaa ñu jox sëñ bi xam naa bu ko defee incha allah mu indi kàddu yu mujjandi yi rek. waaw kàddu yi may yëkkatee jotaay bi daal li ma ciy jëkke mooy sëñ Abdou Lahad dañu koy taxawalal bis kooku nag dëgg la wayjur la waaye nag muy ku mat a ñaanal nag tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ñaan mooy ngànnaayul jullit du paaka du fetal du kënu du jaasi ndax sëñ Tuubaa gis ngeen li mu daj yorutooni fetal yorutooni paaka yorutooni jaasi yorutoon kanu yorut dara te ña ko yoroon dañoo dem ba mënutuñ ci dara mu delsi bañ dellusee sax ba dellusi ko def ne du ma yam ak yéen ci loolu du tere danaa jël samay taalibe yebal leen fa seen dëkk ya ngeen dëkk ñu fekk leen fa di def li ngeen doon bañ ba yóbbu ma tey ji boo demee Italie daayira yaa ngi fa du jeex xasaayid yaa ngi fa jóg lu nekk ña nga fay julli jàkka yaa nga fa lu nekk nga fa te man nga ne loolu bu dee fu mu réew mu mel ni Italie mutu yee ko fa jëkk a def sax mën ngaa wax loolu jullit ñi daal mën ngaa wax ñoo ko fa jëkk a def waaw kon nag ñun moom du ñu mën dul sant cant googu itam ñu di leen ci yóbbante li ci ëpp sëñ Cheikh Aliou ndax diggante sëñ Abdou Lahad ak sëñ Ahmadou Tundóodi ak sëñ Aliou ak sëñ Abdou Salaam day loo xam ne ñëpp dañ cee teg seen bët ndax sama rakk ji ma bokkal ndey ak baay ki topp ci man ki ci toppaat di sëñ Ahma la ko sëñ bi tudde woon jox ko ba mu muritoo ba mu wàcce ko dellu si ko def na ko man joxuma la ko ngir ngay murito dangaa amul doom ma bëgg muy sa doom waaw ni ko bu mu fa jógee loolu àllaaxira lu da nga koy jébbal boromam te yàlla dogal itam noonu la amee waaw foofa la nekk ba yàlla moom ko cër ba nga xam ne moom la fa amoon ci taalibe yëpp keroog ba nga xam ne nelaw na sëñ Cheikh Aliou daa dikk taxaw manoon naa ni man maay sëñ Aliou maay sëñ Ahmad maay sëñ lépp ñu ni kuy jébbul na ñëw ci man wala nangam waaye daa dikk taxaw ni mboolem ku toppoon sëñ Ahmalaat na nga ñëw ci doomam yii ku ñëw ci moom di ko dékki loxo mun la déedéet demal ca fee fii benn la dafa nga nekkoon loolu lu ko gën di ngor waaw ak ci jamono ju naqadi ji nga xam ne ñi newul ci dëgg sax da nga leen di koppal ngir bëgg ñu doon say taalibe kon asti ku ñëw di la jox loxo kon sëñ Cheikh nag ñu di ko sant ci loolu bu baax tam xam ne itam xam nañ ko nag te jàpp nañ ko itamit nag waaw ndax nit moom loo yokk ci moom xam na ko waaye loo wàññi ci moom xam na ko bu ko waxee ak bu ko waxul waaw kon ñu di ko sant bu baax itam di sant itam comme ni nga ko waxee léegi rek suñu mbokk yi fi toog rawatina suñu mag gi toog di sëñ Mouhamadou Abdoulahi nga xam ne doom ji mu tudde ma nga ca daara ja jàng na ba mokkal alxuraan ñëw na màggal si fii te dafa ma ko tudde jox ma ko waaw kon loolu rek firnde la waaw madu mi muy moom muy doom ju mu am lépp dara génn ma ci lu ma ca soob ci sama loxo la nekk te lu fa xew ci kanamam la waaw maam Serigne mii même chose di sama rakk di sama xarit di sama lépp wax dëgg yàlla moom it Abdou Lahad ma mu taawloo ma nga ci sama daara
waaw ngeen ñëw te woowuma ko te da ngeen di ñëw daje feek moom tey waxuma la nag mu andil ñu ku tedd ki nga mën ki mënu andil tey ndax Sëñ Tuubaa moom kenn rëyul fi moom ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw li mu fi indi lépp mooy siraatal mustaqim mënoo koo génn déedéet lépp bi Sëñ Tuubaa siraatal mustaqim la macha allah mënoo koo génn dëgg la kon nag kum doon ci noonu na jël tànkam rek teg ko ci te sax ci dëgg na surtout dëgg moo jafe toorab suñu jamono nit da lay wax ni la ma jël sa numéro téléphone sax daa def ni karaj nangam daa ni la enregistré naa ko yow enregistré wu ko te bu subaa boo ko wóor du la wuyu waaw nit day ñëw ni la maa nga jëm daara jola ngaa bala yot rek xaar ko fële ca yoonu ngaa boobu léegi mu romb la waaw te yooyu yëpp ay phénomène la yoo nga xam ne yaa ngi jàkkaarloog moom waaw da ngay gis ko nga xam ni dara xew ca Ndakaaru nga ne Touba gi nga ni nangam ba mi am fala ma fekk wala nangam te fekk am na ku ko fekk woon ni la bu la nee ñaar yoon képp nga ni man kay damaa dégg gaa yi naan nang xam nga yooyu dafa xew te yooyu yëpp nag ñàkk a dëggoot képp ko xamuñu ni bés dina ñëw ëllëg boo xam ne lu dul dëgg du fa jariñ yow ma yenn fon saadi xëy na sudd xumlo bis dina ñëw ci suñ kanam boo xam ne lu dul dëgg du fa am njariñ ku nekkul ci dëgg da ngay perte waaw te Sëñ Tuubaa ku gis li ko yàlla may xam ni dëgg képp moo mën a maye lii kon ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla ju fekkee weer yu déwén di ñaan yàlla rajo bi itam yàlla jëme ko kanam sëñ Cheikh itam yàlla may ko fan wu gudd ak wér yéen ñi ànd ak moom itam wax dëgg yàlla jàppale ko ci lépp nga xam ne du ab rajo leen booleeg moom ak nangam ndax buñ ne Ahmadou Dieng bu ñu nee Cissé la sant rek sax nga xam ne tundooti moom ak Sola ak nangam la fa sant Cissé génnul foofu ndax man mi sax am na ci ñoo xam ne ñoom Baara Cissé ak ñeneen ak ñu takku sax waaw kon nag ma ko yéen moom du ab rajo leen booleeg sëñ bi waaw kon jërëjëf maa ngi am mbégte bu baax wax dëgg yàlla di leen ñaan la yàlla yokk leen yàlla wéral leen yàlla may leen kàttan waaw baat bi mujj nga xam ne moom laay mujj nag moom nit ñi nañ xam ne yàlla nun nit ak jinne yàlla bindu lu dul nu jaamu ko jaamu gi ne jaamu yàlla sart la boo xam ne buru nu koo def sax ngir dem àjjana ak nangam sart la wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun la waaw nga xam ne maanaam wartiif la rek contrat la bu ñu signé waaw suñu borom nag moom yërmandeem ak ay njëggalam ak ay yooyu yëpp loolu lu mu cay def moo ko xam waaye sart bii nga xam ne moom indi wunu fi lu dul loola moom nan fexe ba dara du ca manqué leneen luñ ca mën a yokk nag yokk ko ci asalaamaaleykum. sëñ Ahma mi ngoog ñoo ko bokk déggandoo ci kàddu yu am solo yooyu le bàyyi ko ci Serigne Cheikh Bara Mbacke mu Serigne Abdoul Ahad Bara Mbacke kon mi ngoog mu nekkoon seen jotaay bi le rek di ndogul jàmbaar yi ngeen koy am fii ci rajo Jant BFM Touba Mbacke 95.2 ak ci ñaram ca Ndakaaru 88.6 ni ki altine bu jot ak alxames bu jot 20h30 ba 21h30 kon xam naa mbokk yi mel ni waxtu wi càtte na lool tubaarkàlla gërëmaat itam sunu mbokk mi nga xam si ne moo ñuy gunge muy Serigne Modou Café tubaarkàlla ci wàllu café geek wàllum sonorisation ni ñu ko waxee rek xam naa incha allah ginnaaw kàddu yi sax danañu àndaan ak publicité bi ngir mu gën a yaatu jox mbokk yi rek dig daje beneen jotaay seen émission Ndogul Jàmbaar yi beneen altine ak alxames incha allah ci 95.2 jërë ngeen jëf.